كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. fas yéene rek def suñu ñaareelu tomb ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy seyrul qalb. baay mi ngi naan wa hal laa tura inni uniixu bi baabihi wa amshi bi ta'dibin li taaha musallima. Haven't you noticed that I will stop in front of the door of Taha while I'm walking politely to greet him? N'avez-vous pas remarqué que je m'arrêterai devant la porte de Taha tout en marchant poliment pour le saluer? mbokk yi abal faydu tijaani mawlana cheikh al islam mi ngi naan foofu wa hal laa tura xanaa ca dëgg-dëgg gisoo inni naka man baay uniixu dana ma yësal bi baabihi ci buntam moom taaha sallallahu alayhi wa sallam wa amshi teg ci may dox bi ta'dibin ànd ak yar li taaha jëm ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musallima ngir may aji nuyu ko. mbokki baay lim bëgg a wax fii mooy xanaa ñun taalibe yi gisuñ ni moom dina dem ba ci buntu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doxin bu ànd ak yar ngir nuyu ko moom sallallahu alayhi wa sallam. bu dee zaahir la ñun ñépp xam nañ ni ku jógee réew boo munti jóge boo demee màkkatul mukarram di nga dem ziyaara ji yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu ca Medina. waaye tam bu dee baatin la nag yàlla nañu ko yàlla xamal ci barki baay wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.